ba tey kiis gu baax ngi nii ndax ñi ko laaj bari na zanu xëdu ko falaatan sa nga bind 70 fois boole ko meewam xar fanaanal ko ci bitti naan ko ginnaaw bu jullee fajar. imam ñi doon laaj kaaraange sàcc waaw li ci gën te yomb laa leen di jox kër goo ko def bu fa ab sàcc duggee wooteel fii ci rajo bi ci numéro bii nga woote woon na Sëñ Saliou Lo maa ko wax ca kaw ñëpp di ma dégg ku def lii ma wax kër goo ko def bu fa ab sàcc duggee wooteel fii nga ne la nga joxe woon baaxul loolu moom maa ko wax ñëpp looy bind wax jaan waaw te bàyyi la rek déet laxas rek laa wax de. kon daal laxas rek laa wax man. kon daal laxas jaan en tout cas daal faatixa ngay bind buñ juutal am na loo koy booleel amaat leneen loo koy booleel def ko ci béjjunu xarum tabaski am bis boo koy suul billaahi wallaahi watallaahi lii kun ko defal sàcc bu dugg sa kër woo ma téléphone na la nga defoon baaxul sàcc du mu dugg waaw yaa wax nag moo la xas jaan waaw boobu baax na boobu boo sàcc du mu dugg bu tànk xaj boobu imam ku bëgg bay di jigéen nga xam ne bay di jigéen kese la da ngay bind faatixa léeg-léeg nga jaay bagage ay jigéen ñu koy jënd da fa nga fàtte borom cosmétique yeeg yooyu faatixa aay ba bind nga bind aaya fala maaro ay naaw ba aaya ba jeex bu pare nga bool ko parmo kaafin kaaf sangoo ko waaw ci Yuusuf sangoo ko juróom-ñaari fan imam ba tey lii képp koo xam ne seen imam da ngaa bëgg wërsëg suñu borom di la wërsëgal lu bari lool imam del wérdu lii yaa xay yaa xayum yaa kasam sax susin yaa walliyu yaa latifu yaa karimu yaa muxti ngay wérdu 120 imam lii doo ko def 40 jours te amoo xaalis te bokku ci borom xaalis waxuma am xaalis ne téewoo ay xaalis bi wax tàll 40 jours day leer képp ku ko saxal incha allahu taala 40 jours yow ñaata ngeen koy wér 720 bariwul 720 juróom-ñaar téeméer ñaar nga koy wér waaw moo nga koy wér waaw 40 jours bari imam weer rek weer a fukk fan lii ku ko def imam ci weer woo ko def doo ci dem hôpital weer woo ko def wallahi doo ci dem hôpital kon weeru dugg def ko sëriñ Abibu Mbàkke imam moo ko santaane woon muy ñaan gi boo ko waxee benn yoon weer woowee xam nga tey la ñaari fan ci weer wolof boo ko defee tey ji weer wala fii ba muy jeex doo ci dem hôpital nga defaat ko beneen weer doo ci dem hôpital kon nooy def da ngay wird yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya muhni ya sa samawati wa ya sal ard laka alhamdu wa laka sukru wa sanaa ala istiqnaa bika wa xanda tuuri nasara wa an awfa ba yaa diin li boo ko waxee weer woo ko fi nekk wax naa ko du ba def hôpital waxoo ko de weer boo ko wax imam doo ci dem lii di hôpital kon loolu imam lu am solo loo xam si ne lu mat a bàyyi xel la imam fekkee da ngaa bañ a dem kaso bu ko dem police bu ko dem kaso bu ko caabi féet la gën a imam dégg naa ko ragal police imam da ngay bind sar nii boo man xalaxtu wahida nga bind ko 70 fois waaw dem kaso waaw ci tànk bi min taxawuti waaw nga bind ko mar ko waaw muy sootu Baqara benn baat bu ngay bind min taxawuti boo ko bindee doo dem imam booy tabax bëgg tabax bi gaaw waaw bëgg tabax bi gaaw bëgg xéwee la ñëw waaw bëgg na lu ci def bëgg na lu yàlla wax bëgg na lu ci def macha allah kon imam yooyu lañ doon maye bu ko defee incha allah jox leen